Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bokki talibé yi ñong leen di ziaré bu baaxa baax di leen balu ak di leen bal ak bu baax itam noo ngi ci weer wu tedd di weeru muharram tey sentu itam weer wu tedd ci nun muritati muy weeru safar di weer wi nga xam ni ci la sëñ Tuubaa génne woon réew mi liggéeyali boromam ca fukki fan ak juróom-ñett ye ci weeru safar muy nag loo xam ni amul benn bis bu ni toll ci yoonu murit waaye itam ci lislaam ndax dafay bis boo xam ne dafa transcender temps ak espace mooy bis bi Sëriñ Saaliw mi nga xam ne moom moo gën a jege lool dafa wax li ci ne dafa wax li ci nekk Sëriñ Abdul Ahad itam dafa leeral sabab ya Sëriñ Fàllilu itam moom mi nga xam ne fekkee na bi sëriñ bi dem wax na la mu gis nun nag nuy ay bokki taalube rek jàpp ne lu ci ne rek war nañ di ko nafar bu baax xam ko ngir yàlla ak Sëriñ Tuubaa jubluwuñ ci lii itam gotti kenn wala werante ak kenn wala yàq kenn loolu duñ ko def ndax ay murit lañu waaye dafa mel ni kooku ñuy wax njaase dafa wax ay kàddu yoo xam ne juunu na lool jëm ci màggal gi jamono yii nag mel na ni ñu bari ci média yi intéressé na leen nga média Sénégal yi noonu la ñuy def dañuy jékki-jékki rek samandoo benn nit su ko defee wax ji bu baree ay njuumte mën na cee tàbbi yoo xam ni du bokk ak dëgg-dëgg la am wala lam jublu woon a wax sëriñ bi bis bi nga xam ne moom la digle ñu di ko màggal mooy bisub demam ba andi na ci nag ñaari dimension muy une dimension spirituelle et une dimension temporelle dimension spirituelle bi loolu Sëriñ Abdul Ahad da ko leeral ba mu leer nañ ndax Sëriñ Tuubaa dafa def lixtikaaf ci jàkka yi Sëriñ Mbàkke Madina bii ci Daaru Xuddoos ci biir kër gi yàlla dogal mu gis fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba itam mi ngi ci fanweeri at ak juróom-ñeent wala ñeen fukki at yoo xam ne manqué na ñeenti weer te daraja ji nga xam ne moom la ko fa yont yàlla Muhammad andil muy xutbaaniya mënee su cee jot te ñeen fukk yi matul kon loolu rek may gu rëy la tawfiix gu rëy la ndam lu rëy la bu fekkoon ni pali wàlliw yi rek moo ko tax a jóg foofa mënee su ko weesu waaye boroom Tuubaa dafa am nu mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gisin wa fajul aajoom dëppoowul ak nam ko bëggee woon bëggoon ko laal bëggoon a saafonte ak moom ndax cofeel gi mu ëmbal yonent bi nga xam ne loolu rekk moo ne ci biir xolam loola nag moo tax mu mel ni lam bëgg dëgg amu ko ndax garaat bii li muy rëy li muy doon mbir mu neex taxu koo jóg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rekk moo ko tax a jóg Sëriñ Tuubaa amul benn daraja joo xam ne moom la jóg di wut amul benn daraja boo xam ne moom rekk moom la tegoon bët di ko wut déedéet sëriñ bi dafa bëgg yàlla subhanahu wa taala bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne amul benn condition bëgg yonent bi ak liggéey bi mu koy liggéeyal moom ci boppam nee na moom bëgg gi rekk a ko tax daxaani ila madxi daxaani li ixdaami nee na ñaari yépp nabi xubbu zaatihi bëgg yonent bi rek moo tax mu di ko way moo tax mu di ko liggéeyal
sallallahu alayhi wa sallam. kon bu sañoon day taqoo ak moom faw fu mu ne mu ne fa. loola nag moo tax ca xereñte ga moom borom Tuuba mu ne kon yonent bi dama bëgg a bokk ci ñii. waaye loola taxu ko woon a jóg ndax waaye dafa xam ne ñooñu mu àndal muy waa ahlu badrin du ñu tàggoo ak yonent bi mukk. saa su ne fu yonent bi ne ñanga fa ñoom la taqool tey ak ëllëg. ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamalee ne ko ñii bokk ci ñoom faat na. ndax faw rekk nga jaar fi ñu jaar pour bokk ci ñoom. te ñooña dañoo joxe woon seen bakkan, joxe seen deret, joxe seen lépp. te loolu mënatu la ne. loolu yi nag la sëriñ bi jëndee ak nattu yu toll ni tukki géej gii. wax yonent bi ne ko ruux gi moom sàkkuma ko bay xam lu mu attan. waaye lépp loo xam ne ruux gi attan na ko jëmm ji attan na ko. ba muy wax ne jëmm ji attan na ko itam jomam képp la ko waxee. ndax booba xamagul liñ koy teg. waaye xam na ne bëggim bëgg yonent bi ak am gi mu am jom dëgg moom sëñ Tuubaa. ndax loolu la borom Daarul Muxti waxoon sëñ Abdullah dana ko woon sa baay jom képp la demee ci géej gi ba dellu si. loolu la ko sëriñ Tuubaa wax. yonent bi xamal ko ne ko itam amu ci lenn xeetu ndimbal loo xam ne dees na la ko defal ci engagement bii nga jël. te itam la nga ciy wut soo ko amul lépp loo xam ne amoon nga ko di nga ko ñàkk. ndax am na ñu ma gisee woon nii xemmem jataay bii ma am ak ñii ba lii fekk ko ci mu jéem ko te sottiwul ba mu far yàqule. te yow de danga ma bëgg cofeel goo xam ne dafa ràññeeku. moo tax bëgguma lu mel noonu dal la. lii mooy sababu demub géej gi. bi muy dem sëriñ baa ngi dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ci tundu jeewal. ba fii ma toog di wax masta tàqalikoo ak ñoom. nattu yi mu dund ci géej gi ak mettit yi ak coono yi ca boppam lépp boobu mi ngi takkoo ak ku tedd ki. te itam bam koy nettali ci njaareem am koo xam ne day wonk ndax metti gi mu metti ci li muy dégg rek sëñ bi dana ko muslu naa yàlla bu lii amul woon ndax li ma jëlee ci géej gi. loolu yi nag la digle ci 1921 ñu di ko màggal. lii mooy dimension spirituelle bi. dimension temporelle bi mu wax itam borom Tuubaa tegul système d'éducatif anticolonial déedéet. sëriñ Tuubaa bam jógee daa woote ne képp koo xam ne danga bëgg a dem ci yàlla man borom Tuubaa am naa ndigal. muccukaay laa làquwaay laa. am na ndigal moom borom Tuubaa ci yonent bi amee ko ci boroomam ne ku ko topp di nga mucc. ndax mat na sëkk wéeruwaay mat na sëkk làquwaay. ñoo ñi ko topp nag mu yar leen ci yar boo xam ne dara génnu ci sunna. ndax noppi sunna la. néew lekk sunna la. néew jaxasoo sunna la. jàng alquran farata la sunna la. ci ñi xam mënee su la ñàkk nit ki di jëfandikoo alquran fu mu toll. muy bind xasida yoo xam ne day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko jàng. mu leen di liggéeyloo ñu cay dundee ci lu lew. ànd mbooloo moomu wéet beru gi ngir mën a am leer. nekk ci lii bañi mu àndaloon li ci ëpp mu àggale leen ci yàlla. waaye booba deful système d'éducation anti aada wala anti cosaan wala anti colonial wala anti masamba wala anti mademba. daa rëdd aw yoon woo xam ne ku ca tegu danga àgg ci yàlla. sëriñ bi moom mësta jug benn bis xelam daj lu dul boroomam. mësta jublu lu amul njariñ. lam an uma lam yu fi di. koo xam ne nag lépp loo xam ne xelam daj na ko rek lu jëm ci boroomam la
gestuwul sax noonu sëñ Tuubaa gestuwul sax iblis bay gestu ab tubaab. dafa xam ni tubaab yi ay pexey iblis lañu, noonu la leen jàppee. boo demee ci ilhamu salaam it danga ko fa fekk. da nga gis fu sëñ Tuubaa di waxee ne yahud yi ak nasaraan yi nee na ñoom ay jëfandikukaayu iblis lañu. da leen a teg loxo. moo leen di jañ ci kaw sëriñ bi. looloo it waral mu bind xuruurul waraa. waaye ba muy wax ne këram dafa tas, njabootam yépp tàqalikoo ngir liggéeyal yonent bi la wax. ngir liggéeyal yonent bi, waxul ngir diw laay xeexal wala diw laa jàppanteel de. déedéet li tas kër sëñ Tuubaa, tas njabootam, mooy liggéey bi muy liggéeyal yonent bi. kon bu fekkee ne colon bi dafa gis ne système d'éducation bi sëñ Tuubaa teg anti moom la, loolu moom gis-gisam la. waaye sëñ bi day yare ngir yóbboo ci yàlla. bu fekkee nitu aada bi itam comme rek nit xanaa xamul ni niti daara yu jëkk ya waxoon nañ ne sëñ Tuubaa daa ñëw ngir faytaalu jàngu yi. ki ne sëñ Tuubaa daa ñëw ngir faytaalu jàngu yi ak ki ne sëñ Tuubaa daa ñëw ngir teg système anticolonial, kan moo ci wax dëgg? ñoom ñaari ñëpp kenn waxu ci dëgg. ki wax dëgg mooy ki ne sëñ Tuubaa ni muy tërbiyaa ay ñoñam ay muritam, tërbiya ak àggale leen ci yàlla lay def. bu ñu génnee sëñ Tuubaa cadre bi nga xam ne ci la nekkoon, topp gi mu topp boroomam, kum dëppoog sa mbir sa tawfeex la, ku mu juyoog sa mbir loolu yaa xam. waaye ba mu koy tëral ak di ko def ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak boroomam képp la ko defee. sëñ Tuubaa xëccoo naag tubaab yi jeewal ci dangay fanaan ak dangay topp guddi gi, ci lu dul moom muy déglu ndigal. nga xam ne bi mu amee ndigalu fanaan booba tubaab yi bëgguñu. sëriñ bi bu ko kenn jàppee koo xam ne dangay mujj naan ay révolutionnaire laak ay nangam. moom li mu wax ci boppam jëme ko ci, am na ci beneen baat boo xam ne dana jihadiste la, waaye nag mi ngi jihaad ci xam-xam ak ci ragal yàlla. ci loolu lay jihaad. bu fekkoon ne sëñ Tuubaa nekk fii di xeex ak Masamba ak Mademba ko ñor, du ne Lat Joor defal ni sa mbokk mi Maxtaar Jóob. loolu ci deqale la xewe. moo tee ngaa def ni sa mbokk mi Maxtaar Jóob. boo ko defee day di nga ci amee ngëneel yoo xam ne ci sa boroom mooy gën fuuf lii nga xam ne yaa ngi xeex ak moom te mënoo koo delloo ci sa yaari loxo ndax yàllaa ko andi. tubaab yi fi ñëw giñ fi ñëw, sëñ bi yàlla rekk la ci gis. dem gi ñuy demit xam na ne programme yàlla la, bu jotee lépp dana dem ba jeex takk. sëñ bi diirug jamono li ci war a xew lépp da koo xam. mbiru boppam it da koo def ni soru rabal. yaay yàkkamti ba bëgg a firi ab sor wala ngay jéem a yàq te xamuloo ne sëñ Tuubaa bis bii ak ëllëg ak la gannaaw ëllëg ak lépp li nga xam ne moom ci la mbiram war a toll, loolu nee na def na ko ni soru rabal, lem na ko ba noppi, xam na lépp. kon nan jéem a xam sëriñ bii, moom mi nga xam ne nee nañu ñun moom lañu yaakaar. nañ jéem a xam mbiram ba nga xamante ne itam bis boobu dimension spirituelle bi muy wax bokk na ci loo xam ne sëñ Tuubaa dong nga ko dund. mooy nattu yooyu commencé woon ci 1895. sëriñ baa ngi leen di dékku bis bu set saa bu 18 safar dellusee dañ koy yeesal ci moom ba 1921. da ci ay mettit ak i naqar ak i tartar yoo xam ne moo koy yëg moom borom Tuubaa. nam koy séenoo nag ca bés ba ak siwul ca la ko boroomam ne nattu yi jeex na, sant ak jariñu rekk a fi des. lii itam boo demee ci waxtaani sëñ Saaliw yi danga ko fa fekk. ci la nag sëñ Tuubaa xamalee ne bisam bii muy woote bisu cant la, te ak cant kenn mënu koo def ci lu dul bernde. kiy sant day bernde, te buy bernde day rendi. su rendee day togg ay ñam yu neex te bari.
di ko séddale mbooloo mi te du ci am xejj ak seen. lam cay jublu itam mooy bég tey bégle te it loolu mooy doon la ko Yàlla jàppal ne mooy ak cantam. ba tey ci dimension cant gi sëriñ bi lépp lu jëm ci fere yi jaarale na ko ci sëñ Balla Faali Jeng. sëriñ Balla Faali Jeng xar mi mu jëkka rendi ci màggal gi xar ma la moo xam ni yar na ko ci këram lu yàgg, am tur wum ko tuddee, tur woowu di turu kenn ci ay mbokkam muy ku ñuy wax Moodu Jigal. lii ma lay wax Baay Mot Jeng Jobbe moo ma ko wax. xar moom la sëñ Balla Faali jëkka rendi te xar ma sax am na histoire, waaye sëñ Balla Faali daa mel ni daa xamoon ne bis lay nekk. bi ñu jëkk a defar ci kër sëñ bi loola sëñ Mulaay Buso nettali na ko. béy waag nañ ko soppee am xaaf mu ñëw ak mu ñu jox ko soxna Aminata ak lépp ma nga ca, lépp daa leer naññ. kon ba sëñ bi màndargaal bisam bi ay bernde la ko màndargaalee, joxe ca warga, joxe ca suukar, digle ni saa bu bés bi del seetee ku am loo xam ne mën naa bernde sak njaboot na nga bernde sak njaboot, ku am lu ko weesu nanga ko fi andi. loola lim ci jublu mooy séddale ko. lii mooy wax ji. bam ko defee moom ci boppam moom borom Tuubaa moo ne ñami bis bii, ñam yii képp ku ci jëfandiku ren ba déwén deesu la bindal bàkkaar. màggal gi ak cant la te lii nii la ñuy sante. boo demee ci alquran da nga gis yàlla ne i'malu ala daawuda shukran. ak cant dañ koy amal, dañ koy jëf. loolu mooy soubassement bi ci alquran. ak cant lu ñuy jëf la. boo noppee nag nga door a gis la yàlla wax wa qalilun min ibadiya shakur walakin aksara naasi la yashkurun. nga xam ne doon ab santaakoon dib murit boo xam ne ak cantaakoon daa nekk ci yow, ngay mang daral gaal bisu sëñ Tuubaa bi di ko màggal na mu waree, lu jafe la ndax ñu néew a koy def. waaye mooy secret bis bi. du nekk foofu di étudier ay dimension wala di def ay exposition, yooyu yëpp dañ koy taaralee bis bi. loolu mooy décoru bis bi. waaye bis bi ci boppam dañ bisu bernde la, bisu joxe ñam la, bisu lekk la. boo demee ci xutbay iid yi dañ naan la yawmu iid yawmu aklin wa shurbin. bisu feet noonu lañ koy defee, waaye du nga dajale nit ñi di leen expliquer yu kenn xamul. màggal gi du ay explication, du ay wax, du ay explication dimension, du ay compréhension. loolu lépp daa bokk ci li koy rafetal rek. waaye màggal gi mooy joxe ñam yu neex te bari, mbooloo mi di ko jëfandikoo te du am xejj ak seen. weesuwul lii. kon képp koo xam ne nee nga ñame màggal gi distraction la, yow xamuloo màggal gi, jànguloo taarixu màggal gi, dégluwoo li doomi sëñ Tuubaa yi wax. màggal gi berde képp la, du leneen. nit ñi nag li may wax rek fi mu toll nii fàbbi nañu leen. bari na ci ñoo xam ne fi mu ne mel na ni boo bokkee ak ñoom gis-gis ci wàllu politique, loo waxati noonu la, loo defati noonu la. mais loolu jàpp leen ne c'est à court terme. sénégalais dafay change mind, day soppiku. bis bu ci génnee rek nga xam ne populisme jaru ko fenn ci àddina, waaye ci Sénégal gii la gën a garaawee. man ngaa nekk nag ci lu naqari nit ñi, mooy ngay wax dëgg te yàlla rekk tax, mooy nga ñeme sa position te yàlla rekk tax, di ko muñ nag ci yu ñaaw yi ñu lay wax ak di la ko def, nga xam ko di ko muñ. ñu lay saaga, di la jàll baat, di la wax lu ne, parce que bokkuloo ak ñoom gis-gis ci wàllu politique. d'ailleurs sax intéressé wu la, ngay muñ. waaye dëggay njëkk dëggay mujj. liñ leen di wax ci yàlla ak sëñ Tuubaa bii nga xam ne yëmut ak dara, yëmut ak kenn, luy baax fii ci barkeem lay baaxee, moo koy baaxal. loolu jàpp leen ko. coono yi kenn may ñu jàmm ci réew mii lu dul coono yi sëñ Tuubaa yi mu daj ci tukkeem bii.
képp ku di murit te xamuloo lii xamoo li xew. sëriñ bi ci tukki bii ci la yàlla fajee aajoom bi mu jógee géej ñëw yàllaa ko yebal gànnaar ngir mu dem jëli foofu ay mayam ak i darajaam. tukki bii nga xam ne bi muy dem yëgal nañ ko ne ko am nga doom ju góor joo xam ne tey jii mooy way juru xalif général des mourides te gestuwul dem juróom-ñaari at ñëw dem yeneen juróomi at ñëw muy fukki at ak ñaar jëm ñett mu door a amaat Cheikh Abdullahi borom dër bi. loolu deesu ko xalaat di xiyaas coonoy kenn ne mënal nañu dara. coonoy borom Tuubaa ñun ci lañu jariñoo. coonoy borom Tuubaa ci lañu amee noflaay, ci lañu amee aljanna, ci lañu amee xéewal. yaakaar ku dul borom Tuubaa du tus. nun murit sunu yaakaar fépp fu mu jëm te foofat borom Tuubaa defu fa mbiram, yaakaar ju tasa ngi noonu tey ak ëllëg. réerangoog ak ñàkk a xam li xew. jamono nag moo tëddee nii fi mu ne. léegi ku ne sañ ngaa wax, ku mu neex wax lu la neex, ku mu neexit wax ku la neex lu la neex. ndax li ci ëpp yaree di ku rekk la ak ñàkk a xamuk taalube ak ñàkk ko dundu. waaw ñenn ñi dañ jàpp ne aada la. sama baay murit la, kenn gënumaa doon murit ndax man sax sama baay sëñ diw la ma tuddee. diway saab sëriñ diw moo ma tudd. ñooñu ñëpp di ay kilifa ci yoon wi. waaye yoon wi du loolu, du aada. yoon wi yoonu ku jóg jëm ci yàlla la. aw yoon kenn du ci tëdd, boo ci tëddee dana am lu la dër. aw yoon kenn du ci toog. sëñ Abdoulaat nee na ab jaarukaay du jaayukaay. waxuma laak nag nga bëgg ñëw tëdd ci yoon wi ne yoon wi sama yoonu maam la wala sama yoonu baay la. déedéet. yoon wii li gën mooy nga teg sa tànk ci yoon wi dox ay jéego jëm ci sa boroom. te loolu mënee su ko def lu dul ci nga topp ndigal yi te bàyyi tere yi. te loolu mënta am lu dul ci nga fonk kilifa. am kilifa gu mat kilifa. te genn kilifa gu mat kilifa goo xam ne newul ci ron sëñ Muntaxa fi mu ne amut. nit ñi dañu jàpp ne dañu am fulla. waaw man sëriñ si doyatuñu ma, man nangam, man sax léegi li sëñ Tuubaa waxoon laay def, damay jàpp ci xasida yi nangam ak nangam. dem leen ba xam fan ngeen jëm. musumaa gis ku am ndam ci ñàkk kilifa. koo xam ne ñàkk kilifa ca la amee ndam. sëriñ Tuubaa de dafa wax ne ku amul kilifa ku ne seytaane mooy sa kilifa. ku amul kilifa rek jàppal ni sëdd nga sa bopp seytaane. yoon wi yow simple nit, yow cam si ñu digal la nga am fu lay wut sëriñ bu matub sëriñ ci biir yoon wi. nga fekk sëñ Tuubaa moom ci biir yoon wi, moom mi ko moom mu attana bañ a am fulla ju toll ni teg ku ko mate ci bopp yoon wi. loolu du xel. sëñ Tuubaa noon na sama doom yi, sama saadix yi, sama xasida yi, sama jumaa ji. waaw sama jumaa jooju xalaatu leen kan la? déggu leen wax jooju ba léegi. sëriñ Muntaxa mooy jumaay Tuubaa. sama jumaa ji mooy ki fi nekkal yoon wi, ki yilif yoon wi mooy jumaa ji. boo déggoo mag ñu njëkk ña dañu la daan wax ni sësal ci jumaa ji. sëñ Cerno Kan moo ma wax ne ma sama baay nee na yow sëñ Fàllu laa lay sédd, waaye bu fi jógee yow demal nga sës ci jumaa ji. looloo tax bi fi sëñ Fallu jógee mu dem jébbulu ci sëñ Abdoulaat. loolooy sës ci jumaa ji. jumaa ji mooy ki fi nekkal borom Tuubaa. bu leen nax seen bopp. sama jumaa ji sëñ Tuubaa wax waa boo demee nan ngay def, da ngay dem di ragg jumaa ji ak di ko raay ak di ko fóon. loolu yóbbuwul kenn fenn di. sëñ Muntaxa mooy jumaa ji. sëñ Muntaxa mooy jumaa ji. ku mu doyul rek xamal ne génn nga yoon wi. ku aw doxinam leerul ci yow ak booba ak léegi li fi jot a jaar ci lu jaaxal réew mi, jaaxal addina, nim ci taxawee ak nim ciy doxee ak nim ci war a doxee te lépp rafet, xamuloo li xew. boo xamul li xew nag nga yaru. boo amee yar bu yàggee yar boobu dana la mën a dimbaliwaat nga tege ci yoon. sëriñ Tuubaa nag boo demee ci waxtaanu sëñ Moodu Rachid ba danga ko fa fekk.
daa am koo xam ne sëñ bi moo dégg mu waxee nu dul noona mooy mu saaga. sëñ bi daal di woote mu ñëw mu ne waaw man de léeg-léeg ma dégg ci yéen koo xam ne day waxee lu dul noona kay léeg-léeg kay am ñu ko ci def bu baax a baax mu ne waaw li leen ko teg de laa leen bëgg a wax. li leen ko teg laa leen bëgg a wax. sa boroom daf maa def ci sange soo xam ne amul benn buntu. sëñ Touba il est en sécurité, il a été bunkerisé par le divin. yàllaa ko def foo xam ni oh borom Touba moom rek a mucc. waaw nee na foofii nga xam ne moom la may sunu boroom def ci sange soosu nee na foofu iblis da caa jotewul. ay pexeem jeex tàkk ci man mu fab ay ndaw jox leen ay tungaar mooy ay flèche. nee na flèche yooyu mu leen jox ñuy tiire ci sange si mën naa doon ay bomb wala lu mën a doon en tout cas mi ngi bombarder sange si sëñ Touba nekk. parce que xam na ne foofa la mucc bi ne fa la raw ji ne fa la xéewal yi ne fa la ngërëmul yàlla nekk. nee na nag murid yi nga xam ne ñoo wéeru ci sange si mooy ñi yaakaar borom Touba. nee na flèche yooyu kum ci dal rek nga waxee nu dul noona. mooy képp koo xam ne murid nga boo saagaa mooy ndawu iblis moo fit mu dal ci sa kaw. waaye ndaw iblis yooyu di fit bokk na ci ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga Sëriñ Touba di saaga njabootuk Sëriñ Touba di leen wax lu bon. ñooñu iblis ci boppam na sëñ bi waxee woon ne nasaraan yi iblis moo leen di jëfandikoo. ñii itam ay ndaw yi iblis lañu. moo xam ñu xam ko moo xam ñu ñàkk ko xam moo xam ñu yëg ko moo xam ñu ñàkk ko yëg waaye ñu ngi ci texee di gu leer. te dana feeñ tey dana feeñ ëllëg jarta yàkkamti. ñu leen gën a réew ëpp leeni pexe mooy tubaab ya sëñ Touba nekkaloon ca Gabon te ñuy ay soldaar di saw ci néeg bi di fa jaxasoo. moom borom Touba mu di ko muñ nee na ndax ñoom ñooñu kenn ku ne ñaari malaakaan ci sa mbagg te ñu ngi koy muñ. kon gis nga sëñ Touba dimension yi mu daan amee ci bu xoolee nit sax mu nekk ci safaan. moo tax sëñ Muntaxa ne malaaka yëbu ko ndax malaaka daa muñul lu sëñ Touba muñut. malaaka daa jubewul nu sëñ Touba jubewul daa toppewul ndigal nu sëñ Touba toppewul. te ku la gën a ragal yàlla doo ko ñeme. moo tax muy ku tedd ki. bu fekkoon ne nag fekk fi lu baax nekk ca la rek na ca say waajur nekkee woon ak say bokk kon sëñ Touba ci ñu baax ñi ci lay bokk. waaye boo gisee muy ku tedd ki boo gisee muy kenn ki daa gën a ragal yàlla ñëpp. inna akramakum indallahi atqaakum. daa gën a bëgg yàlla ñëpp. diini yaa xubbullah. daa gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp. te daa jiitu moom taqdimam dafa leer. ma nga ca kanam te kenn du ko dab. koo xam ni man ngaa toppe danga koy topp rek. te itam mooy buntu bi mooy xéewal yi mooy tawféex ji àgg ci yàlla mooy am ngërëmul sëñ Touba ci nun. ñii fi di wax naan borom Touba kenn ñemewu ko. borom Touba ñi xam dara ñemewuñu ko. koo gis rek mu ciy wax lu mu warta wax jàppal ne jaahil piir la. waaye ku am benn tomb leer di nga xam ne sëñ Touba mii du ku ñuy tudd di wax leneen. texe di nag yaatu lëndëm yaatu nit ñi àddina këf leen ba xàmmeetuñu. ku ne ñu teg la baatu ginnaaw. ku ne ñu wax la dara. nit ñi bëgg bàkkaar lool te amuñu yiw. su ko defee ñiy góorgóorlu ci lu baax ñuy ramas seeni safaan ak seeni rëcc-rëcc. nañu góorgóorlu. fan yi li may gis man ci réseaux sociaux yi muy jóge ci ay murit di dem ci murit du Pastef du fulla du fayda du baax du bëggante gañ ñu ji ñoon du jàppante ga du bennoo ga. kenn réclamé wu fi ne défenseur u sëñ Touba la. daraja yi ngeen ñuy man boo ma bëggee wax ne ma doo dara te man ma xam ko jël bi nga ma bëgg a daan du saf ndax man dama tëdd. koo xam ne yow daa tëdd nga bëgg a ñëw daan ko kooku dangay sonal sa bopp rek. man daanu naa bu yàgg man tëdd naa. nun du nu dara dañ nu ko yaree nu xam ko bu baax di ko dund. kii dara képp lañu topp.
musuma bind fenn nit wala boog ma jàpp ne man bu ma mas nit waxaan nit ne kii day défendre yoon wi sa damay tiit yoon wi dama cee man dara damaa mënal borom yoon wi dara man ma dikk ak sama potu ndagg di yelwaan pot bi setul raxasa guñ ko man baaxaguma jubaguma melaguma ni ma war a mel ñu kuñ fi takkal garaat daal te sa mbokkum taalube takkal la ko nga takk ko yaa ngi ci risque xamuloo li ngay def ñun ñëpp nañu dooni taalube rek te bëgg sëriñ bi waaw bëgg naa ko moom man loolu xamal naa ko sama bopp ndax man xam naa nekk sama biir xol loolu jarul kenn di ma ko wax ku ma waxoon ne ma bëggoo koy damay xam ne waxoo dëgg ci saa si waaye daraje ju ma waaye mën a wékkit wala garaat loolu yaa xam sama yoon nekku ci lu ma waaye bëgg a xañit yaa xam sama yoon nekku ci ndax wutuma loolu te li may wut yoruloo ko yoon wii ngërëmul yàlla lañ ci wut encore une fois et je le répète dara nekku ci ngërëmul yàlla ridwanullahil akbar kuy wut ngërëmul yàlla nag fi barab nga koy wutee te barab boobu kat jëfe ndigal ak bàyyi tere képp moo lay tax di bari lu waa góor jëm ci ngërëm malheureusement ñu bari xamuñu li xew murit gi du ay col gi du déedéet du yooyu yépp